ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen safoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ba tey fi nga xamante ni mooy 221 TV nu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla waxtu heure bi jotee rek nu daw koj ñu fii nu ngi ziyaar nag waa Cokkipël Rudda Buun Awra Gin Taata Gin yéen ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bi nga xamante ni mooy tëdd xëdd yeewu ndogu tubaarkàlla macha allah naka noonu nag ma daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy seen oustaz Jean Michel mi ci réew mi oustaz maa ngi lay nuyu. Baye salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullahi. Baye oustaz Baye. dëgg la sax doo oustaz man maay oustaz bi waaye booy ñëw ci oustaz maanaam da ngay sol yére yoo xamante ne man sa booy doole yi du feeñ ndax li sib nañ ko ci weeru koor nga génne sa booy doole xale jigéen di ko xool di seetaan émission bi. yow xam nga lan mooy sa problème bi ñuy nekk goneem maag yow lii di góomu gër yi ak jinaxu bajo man rek maa ko doon am lii la naqari ba suñ jon yàlla te nanu wax li nu fi indi rek ma ni fa innamaa tooxi doona fi laa fi abadan mooy la loolu xaw ma ko oustaz fa innamaa tooxi doona fi laa fi abadan léegi da ngeen may wax loolu fu mu jógee ci àdduna ginnaaw yow da ngay jàng ci suñu téere yi maîtriser nga mu ngi si sunu téere yi seen téere yi fa innamaa tooxi doona fi laa fi abadan seen téere yéen mooy téere lan waaw tilaawo fa innamaa tooxi doona fi laa fi abadan fa innamaa tooxi doona ci sunu téere bi dafa wax ni képp koo xamante ne yaa ngi def ay tooxi doona yow awadan daay man boo dee safara nga jëm. ñoo ngi kontaan bu baax si émission bi léegi moo tax waaw léegi yow kaay. yàlla bu dënnu association ñi nga xam ne dañoo dër waaw ñoom ñooy yónni waaw ay jigéen attention waaw kay léegi yéen waaw ñun waaw ñi nga xam ne dañoo dër waaw buñ dee woor li wax buñ dee wax waaw tër bi ni muy yéegee nii day metti waaw léegi nag ñun ñu doon laaj waaw laaj téere bopp bi Baye gis nañ ni célibataire bon gi mu bon tax na yow mi nga xamante ne yaa am ay doom yu góor ñëpp am 20 ans jëm kaw ten takku ci jabar yow paa boobu bu wooree ba ngoon dañuy recruter li nga xamante ne mooy woor bi rekki ko ba mu doon zéro jox ko yeneen paa yi ne ci koñ bi ñi nga xam ne seen doom dafa am jabar yaa ngi tooñ de yow da nga xam ni sama papa célibataire la fi mu toll nii moo tax ngay wax li mbokk yi émission baa ngi noonu ñu ngi leen di jox di daje. Baye yaa ngi joxe émission Baye yaa ngi dagg ooy oustaz xam nga yow maag yow lii rek moo nuy jotale dañuy ànd ngay sérieux nuy waara xam nga ñun suñ téere bopp bii nuy firi nii tegunu ko fenn dañuy xool li nu neex rek nu di ko wax waaye bu mu tax ngay jël xool li nekk ci sama papa nga di ko waxe di nga wax ñii muy seetaan ñëpp kenn xamul woon ni sama papa célibataire ñu ngi leen di jox dig daje beneen numéro fii ci seen chaîne YouTube 221 TV. sant naa lay créé sama baay nga firi